asalaamaaleykum patriote yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziaré di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax yéen wax ne jamonoy corona bi da nga doon dégg ñu naan la l'heure est grave waaye Sénégal fi mu toll nii mi ngi doog a toll ci l'heure est grave ci doomi jàmbur yi kidnappé dugal leen ci kaso bi plus de 1000 personnes Pape Ablaye Touré mii nekk ci koo xamante si nii sénégalais yépp gis nañ injustice bi ñu ko tegoon jàppoon ko kidnappé ko def ko jëf ju ñaaw ja ñu defe ne bu ñu ko jàppee ba pare dañuy jàppi ña ko defoon loolu ña ko doon torturé ñu pare moom min torturé tooñ ko ñu jël ko dugal ko ci kaso bi man kenn nettaliwuma maa dem di visiter ji Cheikh Bara Ndiaye ay yoon di ko fekk ci siège roulant ñu di ko pousse loolu man maa ko gis man mu nekk jëf joo xamante ni ju ñaaw a ñaaw la te tey jii boo leen laajoon Pape Ablaye Touré lan la def dañ koo jàpp torturé ko te bu ñu ko bàyyee tëjuñu ko day wax ñi ko def caay-caay gi loolu képp a tax ñu jàpp Pape Ablaye Touré moom nag tàmbaliwaat na grève de la faim bi loolu ñu ngi koy yëgal mbokki sénégalais yépp te li tax mu tàmbali grève de la faim bi mooy nit bu fekkee defoo dara waruñ laa bàyyi ci kaso bi ñi la jàpp torture def la jëf ju ñaaw ko ñooñu lañ war a jàpp dugal ci kaso bi jëf ju ñaaw lañ ko def tey mi ngi nii di def xiifal ndafa ana yërmande naka la ni jàppee sa doomu réew def ko jëf ju ñaaw ju bon sotti comme ndox lu ne ñu def ko nga jàpp ko dolli ko ci ay weeri prison atte woo ko bàyyi woo ko ngir dangaa xam ne soo ko bàyyee mu wax ñi ko def jëf ju ñaaw ji Sénégal injustice bi metti na Sénégal nañu xoolaat suñu bopp dellool sa xel ci yàlla ndafa dellool sa xel ci yàlla te xam ne fii adduna la te day jeex adduna du kër ndafa te jàppe nga ko kër li la war a xam ne adduna du kër ba nga juddoo moo gën a yàgg juddu nga fi jàng fi ba doon fi président ba sax ay di bëgg a jeex kon su ne la adduna du kër nga war koo gëm Pape Ablaye Touré deful dara lu ko war a mën a bàyyi ci kaso bi ba tey jii mu dugg ci ak xiifal ana seen yërmande kon na patriote yi nañ jàppale Pape Ablaye Touré nañ jàppale yuuxu ca kaw ñu bàyyi ko